ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم ذكرنا كل ما نسينا وعلمنا كل ما جهلنا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله mbokki auditeurs ak auditrices yu Médina Sabakh FM 98.4 kàddu gi jógee fii ci Médina Sabakh ngeen ànd ak seen mbokku Oustaz Tafsir Mbaye yéen a ngi ci seen waxtaane fajar ci xayaatu rasul sallallahu alayhi wa sallam da seen juróom-ñetteel jotaay ngeen ànd ceeg transfert d'argent Arafat transfert PDC Alaaji Mbay Seck ñu yëngatu ci wàllu assurance ak Canal Plus ak Jumia ak bépp appareil téléphonique Alaaji Mbay Seck yal na yàlla yokk ko wér moo leen di may ayaatu rasul ci Médina Sabakh FM 98.4 naka noona ñëwoon ak yéen ci Seydina Omar bin Xataab radiyallahu taala anhu nit ñi nag commencé dugg ci diine ji nit ñi commencé dugg ci diine ji gën nañoo dugg ci diine ji gannaaw bi yonent bi concentré woo xam na du jum mukk te du sotti kenn ci ñaari Omar yi ñëwul fekk si ko Omar bun Wadiyu ak Omar bun Xataab guddi kera ngi fekk ñaari Omar yëpp ñu ngi màndi doon ñibbi seen kër yi ba daanu ci mbedd yi Omar bun Wadiyu moom bi ma daanoo dafa këpp kanam gi ci suuf noonu la fanaanee nelaw ñaan ak yenn bi mu ñëwee amul fu mu jaar ci moom waaye Seydina Omar bun Xataab moom mu ngi màndi ci guddi gi ba muy ñibbi këram mu daanu ci mbedd mi jaaxaan noonu la fanaanee ñaan ak yenn bi bu muy ñëwee fekk Omar jaaxaan mu dugg ci Omar bun Xataab mu dugg ci Omar bun Xataab Omar bun Wadiyu mi nga xam ne daa daanoon këpp moom bi ñaan ngi ñëwee amul fu mu jaar ci moom noonu la ko rombee moo tax jullit du tëdd dëpp te am ci ngànt waaye doomu jullit ñi léegi seeni yaay yi balaañ leen di mën a nelawal rek ñu tëral leen ñu këpp ab jullit du tëdd këpp ab jullit buy tëdd day gaganoon day joram walla mu tëdd jaaxaan walla mu gaganoo càmmooyam waaye tëdd këpp moom ab yéefir moo koy tëddee baaxul jullit ñu bari ñu ngi koy defal seen doom yi waaye loola baaxul psychologiquement sax daa baaxul Seydina Muhammad a ngoog Màkkatal Mukarram léegi ñeme naa génn Daaru Alxam ñeme naa ñëw jaamu si yàlla ci Kaaba gi ndax Omar a ngi ànd ak ñoom tax yonent bi wax na wax ju rëy ci Seydina Omar ne Seydina Omar bun Xataab ku jaaxal seytaane la moo tax mbedd moomu sóobu 1 mois 10 jours muy 40 jours seytaane dafa sóobu Omar fu mu nekk seytaane dafa jaar kenn du Seydina Omar waaye
kenn ku nekk dafa am jagle gum jag ngoo yor te sa morom yorut ko ci ñi waroon yonent bi Seydina Muhammad mooy yëg bëgg gi yàlla bëgg Seydina Abubakar ngir topp gi mu topp rasulillah Babacar am na cofeelu boroomam ngir topp gi mu topp yonent bi loolu alquran a ko confirmé yàlla di wax ne qul in kuntum tuhibbuuna llaaha fattabi'uunii yuhbibkumullaah ku bëgg ma mel ni yow comme ni ma mel ci Babacar toppal Seydina Muhammad ni ko Seydina Aboubacar toppee gëmee ko loolay wax ja Seydina Aboubacar am na cofeel ak boroomam ngir topp gi mu topp rasulillah Seydina Omar yàlla ko def mu am wegel ba seytaane da ko ragal ba dara ñemewul Seydina Omar ba mbedd moom sóobu 40 jours seytaane du fa jaar fu mu nekk seytaane xalaatu fay jaar kooku mooy Omar bun Xattaab radiyallahu taala anhu Seydina Omar yàlla ci boppam da ko rus yeneen bi toog na bis néegam Seydina Aboubacar fëgg na ko bismillah yaa Abi Bakarin Seydina Babacar dugg ci néeg bi fekk yonent bi toogee nam war a toogee bu wéete ci biir néegam defarul toogaayam Seydina Omar ñëw fëgg Seydina Omar na ko yaa bun Xattaab bismillah Seydina Omar bun Xattaab dugg Seydina Muhammad a ngi mel ni bu wéetee moom kenn néegam ni war a mel futteeku daal ba dese yére yu ndaw ci yaramam bu doon léegi la ñu ne solettement Seydina Ousmane ñëw fëgg Seydina Muhammad na teg jullit ñi kenn ëpp leen civilisation ba tax na civilisation jullit ñi mooy boo yegsee ci kër dangay nuyu buñ la fayee dangay fëgg buñ la ubbilul bul dugg suñ la ubbilee walla ñu ne ubbil boo duggee bul toog fekk waxuñ la bismillah toogal lii mooy adab lii mooy civilisation islam Seydina Ousmane ñëw na fëgg yeneen bi waxoon ko bismillah te xam na ne gaa ngi ci néeg bi ndax gis na seen dàll yi mu toog di xaar Seydina Muhammad jóg sol garaam mbubbam sol mbaxanaam defaraat toogaayam dara wax Seydina Ousmane na ko bismillah Seydina Ousmane yegg si fekk yeneen baa ngi mel melokaan woo xam ne bu doon julli noonu lay mel Seydina Omar na ko Seydina Mohamed am na benn question Seydina Mohamed na ko bismillah mu ne ko dama fekk yaa ngi toog Seydina Aboubacar ci sa melokaanu biir nekk ma ñëw fekk nga recevoir ma saa suula ci melokaan boobu dara Seydina Ousmane ñëw fekk ma fi balaa nga koy may ndigal ci mu yegg si nga jóg toog cermeku sol sa ñaari mbubb teg sa kaala ak sa mbaxana ci waxin toog ba jekk doon ko wax bismillah ñun dañoo doyee di walla Seydina Ousmane dafa mat walla lan moo tax wàccuwaay bi nga wàccee Seydina Ousmane yow Seydina Mohamed Omar ay laaj wàcce woo ko Babacar wàcce woo ma ko man Seydina Omar Seydina Mohamed na ko jërëjëf yaa Omar bun Xataab Ousmane mii yàlla da ko rus malaaka yi rus ko waa kaw asamaan rus ko waa biir suuf rus ko waa aljana rus ko waa sawara rus ko man may xamee lii te duma rus Seydina Ousmane Seydina Ousmane yàlla ko rus
kon gis nga Seydina Omar moom it Seydina Ousmane yàlla ko rus kon gis nga Seydina Omar ni mu wuutee position ci Seydina Mohamed ak Seydina Aboubacar noonu la Seydina Ousmane wuutee position ak Seydina Omar ci kanam yonent bi Ali ban position la am mooy xam-xam yonent bi doon na wax ne su doon man de Ali su fekkee xam-xam néeg la su ma doon néeg bi Ali mooy doon bunt bi Seydina Omar dégg nga li yonent bi bàkkee ñi nga xam ne mooy ñeent ñu ko seqoon Babacar yàllaa ko soppal boppam ngir topp gi mu topp yonent bi te triséwul Seydina Omar yàllaa ko def ñuy jàmbaar ba seytaane ragal ko ba mbedd bu mu jaar seytaane dafa jaar ba weer ak fukki fan Seydina Ousmane yàllaa ko rus waa kaw asamaan rus ko waa biir suuf rus ko malaayka yi rus ko jinne yi rus ko waa aljana rus ko waa sawara rus ko yonent bi rus ko Seydina Ousmane am na wegal Seydina Ali borom xam-xam ba karawallaahu wajhahu moom la yonent bi ne su doon moom di Seydina Ali moom la yonent bi wax ne Seydina Ali de bu fekkoon ne xam-xam néeg la man maay néeg ba Seydina Ali mooy buntu ba moo tax dem gannaaw yonent bi amoon na masala mu réeroon Seydina Ali moo ko wàccee ci jamono Seydina Aboubacar Seydina Omar damoon na ba gag Seydina Ali moo ko gagat Seydina Ousmane mu demee ba gag Seydina Ali moo ko gagat ànd ak loolu yëpp Abdullah ibnu Abi Seydi al-Qayrawani daf ñuy wax ci téereem bi ñuy wax Risaala nañu lu xewoon ci diggante saaba yi daganut ab jullit di ci xuus kon wax leen ya rafet ya tu nëpp yi ci des lii moo xewoon ci diggante saaba yi ci ayaatu rasul auditeurs ak auditrices yu Médina Sabakh FM 98.4 kàddu gi jógee fii ci Médina Sabakh ngeen ànd ak seen mbokk Oustaz Tafsir Mbaye tey de seen fukkeel numéro ak tey de seen juróom-ñetteel numéro ngeen ànd ceeg Arafat transfert d'argent yi yëngatu ci wàllu assurance ak Jumya ak Canal Plus moo leen di may seen waxtaane fajar sunu borom defal na Seydina Mohamed alayhi salaatu wassalaam ñoo xam ne équipe boo xam ne ku ko am rek da nga réussir sa mission mel ne Seydina Aboubacar attan na ab yonent xeeyoo na ab yonent ci jikkoom yu rafet ci dalam gu wér ci teeyam ci ndëggum yàlla boole ko yonent bi kon bu ñu yàlla yónnee yonent bi mel na ni yónnee Seydina Aboubacar mu gaaw koy nangu te gaaw koy déggal te gaaw koy jox boppam ak njabootam ak i mbokkam ba tax na moom it am na ci jagle naa ndax tànn ay waajuram ba tuubal leen ñoom it ñu dugg ci diini ji kii mooy Seydina Aboubacar Seydina Omar a ngoog bun Xattaab radiyallahu taala anhu moom it jàmbaar la Seydina Omar wax naa la li duggee ci diini ji gannaaw du gëm moom rekk la moom kott la waaye ñëwal ci Seydina Ousmane bun Affan moom Banu Umayya la bokk waaye jikko ju baax ko boole yonent bi alayhi salaatu wassalaam Alaf Njaay day wax ne koo xamul noo koy def nim la dafa tax Banu Umayya ak Banu Haasim
lu jiitu seen ñeent fukki maam dañ mos a nekk de xaccoo màkkatal mu karam waaye heure buñ ko xaccooyee Banu Haasim ñoo leen di gañe waaye Banu Umayya dañoo ras dëkk continuer di liggéey Banu Umayya nag première personne bi njëkk a dugg ci diine ji bokk ci xeetu woowu ci Banu Umayya Seydina Usmaan la moom mi nga xam ne ñaari wàll yëpp gërëm nañu ko ñi ànd ak yonent bi de Banu Umayya ak noonu yonent bi ñoom ñëpp xamuñ ni ñu def Babacar ndég mbaax ndég nangu ndég yarame ndég riis ndég oyof ndég jikko yu baax ba tax na Seydina Usmaan bi mu duggee ci diine ji de première personne ci Banu Umayya bu ñu njëkk a ràññee mu dugg ci diine ji gannaaw Seydina Usmaan li dugg ci diine ji fekk Seydina Usmaan ci diine ji bokk ci Banu Umayya bari na bari na bari na trop ndax Abu Sufyaan mii Seydina Usmaan a ko dugal ci diine ji ci duggit bu doy waar moom moo jur Abu Sufyaan moo jur Muawiya Muawiya moo jur Yasid ibnu Muawiya Muawiya moomu mbokkam Seydina Usmaan la ndax Abu Sufyaan ak Seydina Usmaan ñoo bokk Banu Umayya ay doomi baay lañu kon su fekkee Banu Umayya ñëw nañ dugg ci diini ji Seydina Usmaan mooy seen jaatige gannaaw si gi takku nañ lool ci biir diini ji waaye Banu Umayya gannaaw Seydina Usmaan ki gën a am solo ñu am ko mooy Abu Sufyaan Abu Sufyaan Seydina Usmaan ko dugal ci diini bi kera fatu Makkata noonu la convaincre ñu bëri ci Banu Umayya ñu bëri ci Banu Umayya baax bu Seydina Usmaan baax moo tax bi mu duggee ci diine ji ñu bëri fekk si ko ci diine ji ndax xam nañ ne yaru na teey na borom xam-xam la borom daraja la borom alal la lépp lu mu gis su ba mu doy ko ba mu dugg ca xam nañ ne loola baax na ba tax na képp ku mu convaincre woon da ngay wàcc si dugg si ci diine islam loola yàgg nañu ca Muawiya ñëw nekk benn xale ci diine ji am na ñaar ñu wax lu wuute kenn ki nee na Abu Sufyaan mi bokkoon na ci xale yu doon bindal yonent bi ay wahyu boobu gën a bëri am na ñu ne déedéet mama bi yonent bi di ñëw Madinatul Munawwar fekk na Abu Sufyaan ndawe na trop doone Muawiya ibnu Abu Sufyaan baba ndawe na trop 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 waaye liñ bëgg a wax rek mooy Abu Sufyaan dugg na ci diini ji kere fatu Makkata ci ndimbala Seydina Usmaan mu duggee nag dafa yéemu daa tiit ci mbooloo mu bari ci détermination ci engagement ci bëgg rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam résisté boobu moo yóbbee waa Màkka dal Xuraysh yi Abbaas yi Banu Umayya ñoom ñëpp nga xam ne ñu ngi woon ci bëri bu tar ñoom ñu dal mooy Seydina Usmaan bun Affaan Seydina Ali moom dugg na ci diini ji muy première personne yónnegul yónnent bi ci dara Aboubacar moo ko dal Aboubacar bëgg na yónnent bi te yàlla yónnegul ko topp na yónnent bi te yàlla yónnegul ko Seydina Ali ak Seydina Aboubacar
diine islaam daf leen fekki ak yónnent bi alayhi salaatu wassalaam ba tax na bi diine ji ñëwee fam njëkk a jaar muy ci kër gi ci la Seydina Ali duggee ci diine ji mu ñëwee ci pénc mi nag ci la Seydina Abubakar duggee ci diine ji mbokk yi Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam nàmpatal na Babacar jikko ju rafet ji ko yàlla tàggee nàmpatal na Seydina Omar jikko ju rafet ji ko yàlla tàggee nàmpal na Seydina Osman jikko ju rafet ji ko yàlla tàggee nàmpatal na Seydina Ali jikko ju rafet ji ko yàlla tàggee jikko yu rafet yooyu yàlla tàggee ku Seydina Muhammad mu nàmpal ko ci saaba yi moo waral Babacar moo njëkk ci mag ñi waaye mosul siisee kenn mosul bu ndaxatal kenn mosul lor kenn mosul fekk kenn ci jullit ñi di def naka su dul noonu mu yëg ne lii sa mànkite la mu yeggee ko yónnent bi pour mu toroxal la wala mu dàqale ci diini ci moo tax ñëpp ko gërëm ñëpp ko seede ñëpp koy sagoo ñëpp koy safo ànd ak loolu yëpp Seydina Aboubacar tax na saaba yi lu waaye am mu bàyyee la ko lu mu am bopp ko saaba yi lii la yónnent bi nàmpatal Seydina Aboubacar Seydina Omar naka noona yónnent bi nàmpatal na ko jikko ju rafet ba tax na ñi mu nekkal di jullit nii lorul leen waaye kenn loru ko ci ñi mu nekkal ci yéeféer yi lor na leen ba ñu bari ci ñoom xalu ñëw bokk ndax dangay bokk force ndax danga war a bokk Seydina Omar mën a doxe noonu Seydina Ousmane wax naa la convaincre na Banu Umayya ba tey bari nañ ci jullit ñi Seydina Ali ak amam ba lii moom la yónnent bi nàmpatal saaba yi ñu nekk fi ba tax na Ali njëkk a gëm waaye Babacar a njëkk a wutu yónnent bi ci ay texte te yàqul ci ànd bi dara Babacar Omar a ca tegu nekk xalifa yónnent bi te yàqul ci diini ji dara Omar Ousmane a ca tegu nekk xalifa yónnent bi te yàqul ci diini ji dara imaam Seydina Ali moo ca tegee te yàqul ci diini ji dara li ma bëgg a wax mooy jikko ju rafet ji leen yónnent bi nàmpatalal moo waral kenn ku nekk li nga yéene sa bopp nga yéene sa morom kenn ku nekk li ngay seedeel sa bopp ngay seedeel sa morom kenn ku nekk ni nga doye ni la sa bopp doye noonu la sa morom doye loolu yóbbu na leen xiiroo wuñ ŋaayoo wuñ xëccoo wuñ xeexuñu dafa ñu ñu bind ala in waaye waxut lu ñu nekk li di téye suñu gémmiñ loolu saaba yi ñu ngi ko dundee ci yonent bi nàmp ko ci moom roy ko ci moom ba tax ñu bokk am casquette boo xam ne képp kenn ci ñoom saaba yi sa casquette morom mën nga ko sol te sa morom du ko xam ne léegi jikko ju rafet ji ñu bokk nàmpe ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam auditeurs ak auditrices yu Médina Sabakh FM 98.4 kàddu gi jógee fii ci Médina Sabakh ngeen ànd ak seen mbokk Oustaz Dame Sène Mbaye ci seen waxtaane fajar ki leen koy may da Arafat transfert d'argent di yëngalu ci wàllu assurance Jumia Orange Money ak Canal Plus seen point nekk ci Médina Sabakh ak Kër Gata ak poste Crey ñoo leen doon may seen waxtaane fajar ak Oustaz Dame Sène Mbaye ñaan yàlla nangul nu nangul leen wa aaxiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin allahumma unsur man nasara diin waxsul man qasala al muslimin amin ya rabbal alamin bi rahmatika ya arhamar rahimin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun
wa salaamun ala al-mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin amiin